asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak juróomi fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci limi fatt yi bés bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub àjjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku akum njub allahumma inni as'aluka al huda was sidaad. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu kawe mi wax na ne maa ngi waajal ñeel sama jaam yu baax yi loo xam ne ay gët du ca tegu, nopp du ko dégg, te it du toq ci xolub benn mbindéef. xaddis bi Buxaari yi moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benni waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fukki simili, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal juróom benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin